دام حفظا لم يكن قدت لغيري ولتكن لي بكن واحفظ جهاد الستة يا حفيظ يا من له المعنى والنذير واحفظ بصدري العلوم النافعة واجعل حياتي للنبي نافعة صلى عليه أبدا مع سلام عليه يا من به فؤادي علما صلى عليه أبدا وسلما عليه من به فؤادي علما وهب لي الحفظ بلا نسيان واعصم به همري من العصيان يا الله يا رحمن يا رحيم يا من بغني وببغن سميا سل صلاة عندك تغني وعن سوى ما اخترت لي يا مغني مع سلام ليقود جندك عبدا غنيا بالكتاب عندك على الذي كفيتني ما ساء بجاهه وكل من أساء سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمال ولياب تعظيم كل ما وجب تعظيمه يا من يقود للعجب يا من أسمتني مما أعلم مما يسوقني وما لا أعلم أزب لغير ذاتي الغيوب وخذ لقلب الفيد والغيوب وهب لي اليوم بغير سلب كن فيكون لي معادي يغلب يا الله يا رحمن يا رحيم يا من بقريب وسميع سميا سل سالة جاوزت القولا وتصلح المعقول والمنقولا سل صلاة جاوزت القولا وتصلح المعقول والمنقولا مع سلام يوم الشريعة مع الحقيقة لنا ذريعة إلى الإله والكتاب والرسول يهب لي دنيا وأخرى خير رسول على النبي والرسول السلمي العربي الهاشمي العالمي سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل وهب لي القرب وقول يسمع سما قبول neena mo ngi len di nuyu di len balu ak te di len ko bal di ñaan yalla mu dolli ñoo defal ak njéggalam ci barkeb serigne bi neena mo ngi len di denk tay denk bopam lam len daan denk te moy li serigne bi daan denk mag ña neena buñ dello ca barab yañ joge ñu farlu ci ak jaamu yalla ta xamne coono yu ca nek du jur lu muy nafaayu ëlëk ak ngërëmul yalla ak ëlëk te ngërëmul yalla ak noflaayu ëlëk lepp lu ko nit jëndé jar na lu ko raw ndax aljanna mom ku xam nako yalla bindé yow ma laxasaayu ci def ba tabbi fa ci dogalub yalla di nga xamne la nga def lu tuuti la ci lan la fay kon nak lolu yermande yalla la ak mbaxuk yalla no xamne ñun tam sun borom bindu ñun doomu adama yi boyal nu neewut diglewma neewut terewma dano bind digal nu terenu waxtu wo beugé mom ca dara waxtu wo beugé ca mom dara jaar ca lam bëgg mu jox la nga bëgg fi wala fee waxtu wo ragalé ci mom dara bayyi lam bañ mu musal la ca la nga ragal ben nak mu musal la ci fi wala mu musal la ca fee kon nak li nu war moy nu xamni ñoy jariñu waye it ñu xamni ñoy loru yalla jariñuut yalla loruut da mom jariñ wax ne li moko fi jëlé mom lor wax ne ku ca bëgg mucc ni ngay def
njariñ nag dafa wax ne la koy jële ca moom yóbbu ko fi ab jaamam mooy topp ay ndigalam. lorit la mu wax ne moo say musal ab jaamam wattandi ko ay tereem. kon nag nan góorgóorlu ci jëfe ndigal yi ak wan ginnaaw tere yi te jublu yàlla ci suñu lépp ndax dañuy wax ne kat yàlla waxtu woo ko jubloo ay fan wan ko ginnaaw ay fan mu jublu la ay fan wan la ginnaaw ay fan waxtu woo ko dëddoo mu dëddu la waxtu woo ko joxee sa lépp nag mu jubale la ak yërmandeem te du ko wàññi mbukk kon jublu yàlla ci sunu lépp ci la sunu lépp di jage. nee na waaye nag wan ginnaaw yàlla taxut nga rëcc ko teewut mu moom la te sa lépp dina yàqu. jublu ko tey wan ko ginnaaw ëllëgit dalul xel ndax dee ngi ñëw te it day bette te it mën nga koo jublu tey ëllëg nga wan ko ginnaaw bis ba nga ko wan ginnaaw fekk mooy sa bis bu mujj. te it kenn ku nekk na nga faatoo rek noonu ngay dekkee te it noona boo ca faatoo dun mën a rafet ci yow njort. nee na moo ngi leen di dénk tey dénk boppam ñuy tuub ci waxtu yépp di dellu fa yàlla ci li nu xam ak ci leen xamut lin tey ak lin teyut lin yëg ak lin yëgut li feeñ ak li nëbbu li rëy ak li ndaw tey ñaan yàlla ci xéewalam yi fu nu toll. nee na loolu sëriñ bi waxoon ñu bàyyi ko xel mu ne wolof yi dañuy wax ni lu nit am yàllaa ko ko may lum ñàkk yàllaa ko ko xañ. mu ne demewut noona danoo waroon a wax ni lu ab jaam am yàllaa ko ko may lum ñàkk moo ko ko ñaanut. nee na koo xam ne nag day tabb du jeexal ñaan te ba wax ni ñaan leen ma may leen kon kookee ku ko ñaanut la nga bëgg soo ko amut ci yow la. kon nan koy ñaan ci guddi yi di ko ñaan ci bëccëg yi di ko ñaan bu jamono yombee di ko ñaanit bu jamono jafee. nee na ku tedd ko wax ni ab jaam war nay ñaan boroomam ba di ko ñaan sax lu muy xorome cinam kon ñaan du tuuti ndax li ngay xorome sa cin boo ko xeebee bu la ko yàlla xañoon tey rek nga xam ne dalaa jege waaye lu jafe la. nee na loo gis mu yomb rek den ñaan yàlla mu gën koo yombal waaye bu ko yàlla sori loon léegi mu jafe kon yombal ga ko yàlla yombal nga di ko gis foo tollu bum tax nga jàpp ne bokkut ci xéewal yi. bu ko yàlla jafe loon rek nga xam ne ci xéewal yi la. kon na ni ñaan yàlla ci waxtu yépp te buñ koy ñaanit ñu sàmmoonteeg teggi ni ñaan ya ku ci mën a def ak topp yàlla gu wér door caa toftal ñaan ga day gën a baax. ñaan ko ci waxtu yépp baax na tuubal ko ci waxtu yépp baax na waaye rawatee dina waxtu yu njël yi te ne mën nañ ni mooy li tàmbalee ñetti waxtu ci guddi ba keroog bët di set. teewul nag moo moom jamono yépp moo moom waxtu yépp te lam bëgg a may ab jaamam mën na koo may ci waxtu wu ne waaye daa am waxtu yum tànn ne ku ko ca jéggulu mu jéggal la ku ko ca ñaan mu may la te waxtu yooyu njël da cee bokk te jamono ji mooy di tàmbalee ñetti waxtu ju guddi ba keroog ngay julli fajar
ba keroog bët di set rek kon ñu farlu di ko ñaan ci xéewalam yi te di ko sant it si lim ñu jox te bañ a dëkkee jàmbat doomu aadama dañoo doon làkkanóodun mooy koo xam ne musiba yay dal ci kawam fu mu toll moom lay lim moom lay bàyyi xel ba du gis sax ne yàlla defal na ko génn xéewal loolu ci xeeti weddi la bokk nan fexe ba bum nu dal yéenente jàmm ci suñu biir te bañ a topp àdduna topp gu yàq sunu alaaxira yar njaboot gi ci diine jàngal leen alxuraan te fexe ban xam seen diine ndax buñ màggee mën a jariñu mën a jariñe yërëm waajur yi te di leen dimbali. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi boo leen bëggee jël suñu vidéo da ngay abonné fii si site bu mag bi di Bichri Ndiago TV. Baay Cheikh la Bichri ma jóg way Bichri Ndiago TV surtout saa rek Baay Cheikh la Bichri ma jóg way Bichri Ndiago TV surtout saa rek Baay Cheikh la Bichri sit la babu lépp lu ñuy taamu ci sitam na ci Ndiago Bichri sit la